أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد نبي المصطفى الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. حضرة الشيخ المحترم ابننا البار شيخ أحمد تيجان سي محمد المنصور، معالي الوزير وعمدة هذه المدينة، والوفد المرافق لمعاليه من المسؤولين، حضرات السادة الأفاضل، رؤساء الاتحادات والدوائر، حضرات السادة الأئمة والعلماء والمقدمين المحترمين، حضرات السادة ممثلي الأسر العلمية والدينية في مدينة ندار، حضرات السادة أعضاء دائرة صفوة الأخيار، حضرات السادة أعضاء الجمعية التجانية، حضرات السادة أعضاء اتحاد الدوائر في مدينة ندار، سيداتي العزيزات، الخير من الشباب، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. naa du war a gudd ndax guddi gi dem na ba noppi, ngi nii rekk ñi fi teew ci turu ki nga xam ni moom lañ fi wuutu muy alxalifa al aam li tariqati tijaniya Cheikh Ahmed Tidiane Sy al Maktoum. di leen nuyu yéen ñépp ci turam, di nuyu suñu doom bu baax bii toog ci suñu wet di Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadinil Mansour. gàmmu gi Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo ci joxe woon ndigal, wax ne su jotee kuy suma taalibe te amoo ngant na nga teew, ndax gàmmu Tiwaawan gàmmu Seydil Hadji Malick la, waaye gàmmu Ndar nag sama gàmmu la, ndax Ndar la juddoo, fi la ndeyam juddoo, ko jur ndeyam fa la juddoo,
ba ci juróom-ñaari maamam mu nekkoon Ndar ak Seydil Hadji Malick ba Seydil Hadji Malick dem Tiwaawan mu nekk faak moom ba Seydil Hadji Malick xëy woo ko won ko ni ko mag ñi ma fi tegoon sama gannaaw yow la ñu bëgg nga toog mu ni ko mën naa leen ko yoral waaye ci kaw charte nag Seydil Hadji Malick ni ko luy charte bi mu ni ko su fekkee ni danaa fi toog ba jóge fi te kenn duma xam naa leen ko yoral Maodo ni ko loolu yomb na mu ni ko bi ci des zawiya ba ca Ndar sa alal la te kenn du bàyyi sa alal dama bëgg nga tabaxiwaat ko ndax bi ma koy tabaxal yàlla dama amoon yéene rekk defal ko néeg waaye booba sama poche feesul léegi nag mel na mat na defariwaat jamonool ko su mantam maa ngi fii bëgg a commencé bind ñaari téere mi ñaari téere yi mujj bind mi kifaayatu raghibin ak ifhaamul munkiril jaani mu ni ko su zawiya ba pare téere yi pare nga wutal ma yóbbal ma bàyyi la ak sa àdduna te dem loolu moo ko delloo ci Ndar am na fi juróom-ñeenti weer mook alxaaji Saidu Nooru radiyallahu anhuma ndax ba ko Maodo ne pour nga tabaxiwaat zawiya ba daf ko ni affaire zawiya bi itam suma sañoon am ci wéttal ndax gis nga góor gi ñu ngi ci jamono boo xam ne lépp lu nit di def na ca am seede kon nag suma sañoon am fa wéttal mu ne ko koo bëgg mu wéttali la mu ne ko alxaaji Saidu Nooru dey su ma ko mënoon am moo ma gënal mu ne ko danaa ko wax ngeen ànd dem ñoom ñaar la boole ñu ñëw tabaxaat zawiya ba pendant 9 mois zawiya bi yegg téere yi yegg Seydi Hadji Malick woo ko ne bésu altine la jot leetaram mu ni ko na nga jege si ndax fan yi sama yaram dafa xaw tàng bi set di talaata mu duggee Ndar wàcc ci Tiwaawan ba talaata ja dellu si ci tisbaar teel Seydi Hadji Malick aj kon la mu ko waxoon ni ko su zawiya bi pare téere yi ma doon bind pare nga wutal ma yóbbal ma bàyyi la ak sa àdduna te dem matal na ko na mu ko waxe woon mu susoon fi nag gàmmu gi jox ko ay bokkam waa Ndar pour bu jotee ñu daje fi waxtaane suñu diine waxtaane suñu tariqa waxtaane suñu engagement ci yoonu dëgg wi nga xam ni moom lañu Seydil Hadji Malick sosal
tabarakallahu ñu itam dawaayir yi nuyu daayiratul kiram mi nga xam ne mooy ndeyu daayir yëpp bi nuyu mouvement Koskas nuyu itam délégation bi jóge Mauritanie pour ñëw daje seeg ñun fii ci Ndar exécuter lii nga xam ni amaana la ci suñu doq nun ñëpp nga defee nag ni nu yàlla maye nu teew fi ren yàlla nu mayaat nu teewi ko déwén te déwén dàq ren yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def fi sutura sëñ Mansour dama ko ni woon tey may nañ la nga bañ ñëw sax ca taabal ja ndax bët du yenu mais xam na lu bopp àttan démb ba tey yéen a ngi ci nal ma ni ko su ma demee maa leen di layyel may nekk seen avocat ma ni boo bàyyi wa nit ñu ñëw ma ni ko waaw waaye nag du tee rek ñu xam it nag ni mën nañ leen jéggal loolu moo ko teree teew si moom gouverneur ak délégation bi mu àndal ñu jotal leen itam nuyoo ak ziyaaru sëñ Babacar Sy Mansour ñu nuyu ñëpp nag daayira yëpp sant Alaaji Ousmane Fall ak Alaaji Bàcce Seck ñoom ñi nga xam ni ñoo déggoo ba organiser gàmm gi ba mu mel nii yal na leen yàlla fay ko loolu de yow yaa ko ñeme ñu di leen xamal nag ñu ngi teeru mboolem ku ñëw ci dëkk bi rek te suñu lisaanu xaal mi ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi Saint-Louis madinatu shurafa wal kurama mi ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci Ndar mbii nga xam ne mooy dëkku nit ñu tedd ñi ku mas a bëgg a tedd wala ngay jàng tedd nga Ndar gii nga ko jàng ca maam yi ba léegi nag mu mel na nag kon mu wax ni moom sëriñ bi mi ngi jox considération bu mag effort yu rëy yi nga xam ni ak taxawaay yu tedd yi nga xam ni taxaw ngeen ko ngir guddi gi am najaax bi mu am ne mi ngi ñaan yàlla suñu borom mu fay leen pay goo xam ne du dakk ba yowmal qiyaam nee na ci guddi gi nu ngi ngéejoo nettali leen rekk benn xadiis boo xam ni ñu ngi ko jële ci benn téere bu ñuy wax kanzul ummal fi sunnanil aqwali wal afaal noonu la téere ba tudd nee na donte sax téere la boo xam ni werante am na ca ndax xadiis bi
ci yonent bi la jóge dëgg wala jógewul ci moom waaye nee na danañ ko indi rekk ndax li mu làmboo ci ay maana yoo xam ni làmboo na rafet ci diine yépp di xadis boo xam ni doy na ci képp kuy settantal walla ngay méditer walla ngay xalaat nee na mu nekk rek nga xam ni dana am njariñ ci ki ko dégg te bëgg roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy njubam ga ci waxam ak ci jëfam nee na ndax temps bu dog-dog amee suñu diggante ak jikko yonent bi nee la mu ñuy indil mooy yàq gu wesaaroo ak jàng ak tooñ ak bew ci kaw suuf nee nasul xadis bi nag li ñuy jël ci Xaalid ibnu Walid radiyallahu anhu mu ne dafa am benn arabiyu bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man day jitu asaluka amma yughnini fi dunya wal axira dama ñëw rek pour laaj la loo xam ni dana ma jëriñ àdduna ak àllaxira yonent bu ko laajal loo bëgg a laaj mu ni ko dama bëgg a nekk alama naasi ki gën a xam ci nit ñi yonent bi ni ko ragalal yàlla su boobaa nga nekk ki gën a xam ci nit ñi mu ni ko dama bëgg a nekk ki gën a riche ci nit ñi mu ni ko na nga doylu soo doyloo yaay nekk ki gën a riche ci nit ñi mu ni ko dama bëgg a nekk ki gën a maandu ci nit ñi mu ni ko bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp su boobaa nga nekk ki gën a maandu ci nit ñi ahibba linnaasi maa tuhibbu li nafsika takun aadala nnaasi bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp ka jafe mënu ko dama bëgg a nekk ngën ji nit ñi mënu ko dee leen jëriñ soo dee jëriñ nit ñi rek yaa gën ci nit ñi mënu ko dama bëgg nekk ki gën a jege nit ñi ci yàlla ki gën a jegeñ yàlla ci nit ñi mënu ko bari looy sikkër soo bari looy sikkër rek daa mujj yaay gën a jege nit ñëpp yàlla mënu ko dama bëgg sama ngëm mat mënu ko rafetal sa jikko su boobaa sa ngëm mat mënu ko dama bëgg a bokk min al muhsinin mënu ko abudillaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka takun min al muhsinin dama bëgg a bokk ci ñiy rafetal
mu ne ko booy jaamu yàlla nanga ko jaamu mel ni yaa ngi koy gis walla boog soo ko gisul na nga xam ni moom mi ngi lay gis mu ni ko dama bëgg a bokk minal mutiin ci ñiy topp yàlla mu ni ko jooxeel farata yàlla yi yépp bu boobaa nga nekk minal mutiin mu ni ko dama bëgg dajeeg yàlla ëllëg te fekk seet naa wecc ak ci samay bàkkaar mu ni ko yeneen bi ni ko na nga sangu janaaba temps bu la waree ni ko su boobaa nga dajeeg yàlla te fekk seet nga wekk ci say bàkkaar mu ni ko dama bëgg bu ëllëgee ñu fang ma yomal xiyaam ma bokk ca ñu leer ña mu ni ko bul tooñ sa bopp bul tooñ sa mbokk mu ni ko su boobaa ñu fang la boole ñi ca kuréel ba ñuy fang ci leer mu ni ko dama bëgg ëllëg ma bokk ci jaami yàlla di ragal di yërëm mu ni ko na nga yërëm jaami yàlla yi soo ëllëgee nga bokk ci jaamam yi mu yërëm mu ni ko dama bëgg samay bàkkaar néew mu ni ko foo toll del def listigfaar su ko defee sa bàkkaar dana néew mu ni ko dama bëgg a bokk ci ki gën a tedd ci nit ñi mu ni ko bul tawat sa mbir kenn ci jaam yi su boobaa nga nekk ki gën a tedd ci nit ñi mu ni ko dama bëgg nekk ki gën a foor ci nit ñi mu ni ko tawakkal ala llahi takun aqwa nnaasi mu ni ko na nga wàkkirlu ci yàlla su boobaa nga bokk ci jaam yi gën a foor mu ni ko dama bëgg yàlla yaatal sama wërsëg mu ni ko na ngay taqook laab booy taqook laab yàlla dana yaatal sa wërsëg mu ni ko dama bëgg bokk ci soppi yàlla yi ak yonent bi mu ni ko na nga sopp lu yàlla sopp ak yonentam bi su boobaa nga bokk ci ñu mu gën a sopp mu ni ko dama bëgg ëllëg ma wóolu sànju yowmal qiyaam mu ni ko bul merloo kenn ci jaami yàlla yi su ko defee boo léegee nga mucc ci sànju yàlla yowmal qiyaam mu ni ko dama bëgg su ma ñaanee yàlla nangu ko mu ni ko na nga teet lekk lu xaraam su ko defee boo ñaanee yàlla dana nangu sa ñaan mu ni ko dama bëgg yàlla yowmal qiyaam mu bañ ma gàcceel mu ni ko na nga wattu sa pey ci njaaloo su ko defee yàlla du la gàcceel yowmal qiyaam
mu ni ko dama bëgg yàlla suturaal ma yowmal qiyaam mu ni ko suturaalal sa mbokk doomu aadama yi ëllëg yowmal qiyaam yàlla dana la suturaal mu ni ko lan moo may musal ci bàkkaar yi mu ni ko jooy ak toroxlu ak feebar mu ni ko ban rafet moo gënal yàlla mu ni ko jikko ju rafet ak toroxlu ak muñ balaa mu ni ko ban ñaawteef moo gën a màgg ca yàlla mu ni ko jikko ju ñaaw ak suxul mutaa mu ni ko lan moo mën a fay meru yàlla àdduna ak àllaaxira mu ni ko sarxe te nëbbu ko booy sarxe nga nëbbu ko bañ koo fésal ak jokk bokk sarxe nëbbu ko léegi bu ñuy sarxe dañu bëgg mu ni fang ndeysaan benn waaye ndeysaan sànq bi may nuyu tàllal si fukki dërëm yi ba ñeenti laf yépp ni fang mu nuyu waale ma ko waay te ma la ko toppal ci dënn bi ndax mu gën a feeñ nga léegi nit ñi jikko yu tedd yépp dañ ko fàtte waaw nu leen neex rek la ñu mel waaw yàlla nag li ngeen bëgg mu def ko suñu àdduna bi man gaa duma faral di déglu rajo kooku moom yàlla defal na ma sutura parce que dama ñëw taxaw yem ci benn rajo ñu ubbi ko benn waaye nga taxaw di wax lu ñaaw lu ne moo ma ni waaw kii kana ñu ne ci waxkat yi rek la ma ni waaw lii di réewum jàmbur nit wax ko ci te deewoo ci bëccëg ba ñu ne ma lii ci li ñu dëkk di ma ni lii nag moom dañ cee war a wax nag tax nag foo toll yaa ngi wax lu bon foo toll yaa ngi déggal nit ñi lu yëngal seen xol loolu kenn amu ci droit waaye nit ñi noppi rek ñëpp ni pat ku nekk di wax loo neex yore rajo waaw rajo yi est-ce que duñ ko wàññi jar na parce que itam am na dof yoo xam ni kat ku leen bàyyeek rajo yi daañu taar réew mi waaw te réew nag kenn du ko bàyyi noonu rek lu neex waaye mu wax sos lu ko neex ku ko neex mu tilimal ko koo neex mu wax ko lu ko neex waaw loolu ban réew ak fan la amee fan nga amee droit ci wax loo neex rek su ko dee ñu fàtte complètement jikko lislaam fàtte jikko yonent bi te yonent bi lañ nu royloo Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu dafa waxoon ni Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiallahu anhu mooy sama sëriñ waaye su may roy yonent bi lay roy ndax moom lañ ma royloo wax na dëgg xam na ni Cheikh tànkam teggikuwul ci tànku maamam waaye nag yonent bi lañ nu wax ni dem ngeen roy ko dem leen ngeen roy ko
kon kuy roy moom nga war a roy nit ñi nag dem ba fàtte loolu ragal naa ni bu ñu ci waxul dana mësa juri waaw sabab nañ juri sabab kon war nañu delluwaat xoolaat suñu doxinu réew xoolaat nit ñi permis bu yaatu bi ñu am ci wax lu leen neex ku leen ko may sëñ Babacar si daan wax permis yi kan ko signé wax na ko ba tey laaj na ko ba tey permis yi kan ko signé permis wax loo neex waa ndegam ñoom ca seen temps nga xam ne mu fi jógee léegi 57 ans ba mu fi jógee léegi 57 ans ndegam ca seen kana jamono la doon wax naan permis yi ku ko signé ci lu neex nit ñi rek ñu wax waaw léegi nag bu fekk woon suñu temps bi lu muy wax loolu war nañ ko xoolaat liñ ci war a arrêté ñu arrêté ko ndax itam réew itam kenn du ko yor rek ci wax lu la neex ku la neex rek nga attaqué ko di dem bay jaat ci turi jàmbur loolu kat baaj sëñ bi war nañ cee wax kat te yow mi koy wax amoo benn responsabilité kenn dénku la dara kenn wax loowu la waaw ngay wax loo neex rek ku ne nga laaj ko loo xam ci nangam waaw bu dee góor ñi nga laaj mu wax lu mu xam ak lu mu xamul bu dee jigéen ji noonu waaw mati loo xam ci li Moodu man koy lii sallaaw ma taxaw ma ni waaw lii bés bu ne nii la ñun ma bés bu nekk nii la ma ne kon nag du suñu yeboon nag waaw mu ni ko nag lan mooy fay meru yàlla mu ni ko sarxe te di ko nëbb ak jokk bokk mu ni ko lan mooy fay safara jahannama yowma alqiyaama mu ni ko alsabru fi dunya ala albalaa'i walmasaa'ib ndeysaan Sëñ Haaji Ture radiallahu anhu mas naa ko seeti ci hôpital principal mu enterré fa maa doom seen jamono bi ngeen jëm dey jamono buy dajeek yàqu téef yépp la su boobaa nag soo bëggee noppal sa bopp yàlla am na benn magasin boo xam ni la fa nekk du jeex danga fay tibb rek danga fay dugg rek tibb fa loo àttan tibb fa loo àttan soo demee ba yëg ni li nga tibboon na ngi jeex rek nga tibbaat man ko magasin ba nag mooy bañ mun ma màng siinu muñ parce que li ñaaw yëpp yàqu yëpp ku ko wax yàqu kon muñ ko comme mënoo ko faj te nit ñi jël nañ ko ba noppi def ko seen yoon nga muñ ko te muñ ko itam dana xaw a doy waar noonu na kon yéen sama mbokku taalibe yi ci fàttaliku googu ñuy fàttali jikko yonent bi ak di ko jéema dégal ña ko jàngul
ñu ngi woo ñi nga xam ni ñoo des ci doomu soxna yi mag ñi fi desandi ak ci turu ko nga xam ne tey mooy doyen ñi wuutu mag ñi te moo di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ni war nañoo delluwaat réviser waat suñu bopp ndax ñu mën a rafetelaat suñuy sóobuwaay ndax itam ñu mën a takko ay ngëneel mën a débraché wu ci wiis yi yëpp nee na comme ni ñu sàkkoo ba tey ci mbokk yi ak soppe yi ci ñu boolewaat suñu baat nekk benn ci ni ko xalifa bi waxe boole seeni sàppe bokk fu ñu jëm bokk benn sóobuwaay ndax ñu mën na réaliser benn ak bennoo gu dëggu goo xam ne dugul gu làmmiñ rek wax ko génn ci benn goo xam ni fondement ba mooy xol te itam ñu fexe ba wesaare ko ci niveau yépp comme ni ñu koy waxee daa iman bu waxee Xaaji Malik doomam pour mu wax ma benn soxla lam koy mujjëre moo di wax ko ni ko bu mu fàttali nit ñi ak bennoo nekk benn googu nag ñu ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ngeen doxal ko nee na ci fin bi nag ñu ngi leen di nuyoo xol ñu ngi leen di ñaanal ak mucc àdduna ak gu àllaaxira loolu ci turu xadara Seydi El Hadji Malick yépp ak mboolem kuy askanu jëm ca waaye waxtu waa ngoog xanaa kenn ku nekk jàng fatiha jàng salaatul fatiha ñetti yoon jàng ayatul kursi suratul ixlaas yi tey ñu dugal suñu yéen yépp ci biir ñaan gi ku ne la nga yéene gi nga benn taw ci la gàncax yépp di sax benn ñaan ku ne mën na caa am sa jikko la ngay bëgg nga dugal ko ci biir rek ndax benn taw gerte gajaang ñebbe dugub lépp dañ ca sax benn ñaan bu ku ne defee yéeneem rek la mu yéene bëgg ko yàlla mën na ci dëgg faj ajo